Assalamu alaikum. Yimbe be ko be layat ko be layna mon ko forage e ko teki mon ko ar mudi ko be laye dum be ganda dum wona kodo hala kodo wona koko dum do hay dar ko dum wawi il faut be kalan mon la vérité ko forage dum dum natti won forage dum wona forage parce que neddo jogata ko forage jogoromo comme nene jogorta poche ma arja de ponce wona pour forage ngarno dum do kadi koko layna en hora rek yimbe lay hab tampi façon fobi jehi kaldo mi jakorno wono jogi forage arja de ponce ko president forage on bo wontini o ko wona forage sab forage tank ay hanki e yesa superfe secrétaire gonno do secrétaire o wi ko wayri secrétaire ma won 4 mois ya superfe o wi o wayri secrétaire ya ma won 4 mois en kalaani kam trésorerie on sa noddi ay god sousa dum noddi wadde dum do natti won forage mi yim fondin forage bi du forage pour population parce que ñun ño nek dernier robinet falé ñun buñu amé ndox bu bari 2 heures de temps wala 3 heures de temps lañuy am ndox té par guide à partir de 21h wala 23h lañuy am ndox té forage bi panul yaqul amna gazoil amna khalis lool pour lalla lool lañu ko wax budé amna lumuy def ci forage bi té nit ñi ñoko défon ci forage bi du kenen moko défon ci forage bi xam nga budé rek budé mairie moy def fi président mairie nanu fi amul benn adjoint au maire buy nan fi ñun wa village ñun bugguñu ay affaire mairie rek affaire ñun xam lan lañuy bëgg ñu changer ñu budé sax même budé sax kuñu wolu wuñu kenn ci population bi fi nek nañ fi indi benn jola sax mu diriger ñu ki bi mu diriger ñu forage bi budé légui kenn wolu tul kenn té forage bi ñun billahi damay wax deug ci fimu nek ni tay forage bi bu takul fimay route plus de 15 km té xam nga gaay dem nañ ba min ndox sarret yi baaxatuñu defaruñu sarret yi bu ne kaj kérok dem tok na 2 jours gisuma ndox amo foko roté xamo gaay khalisa xamatuñu roj ndax ñun forage bi bimu fi ñëw niñ ko yoré won ñu doon naan ñu ngi nekkon ci jam mais forage bi budé forage naan warul andak politique nañu may ñu naan ñu bay di wax affaire politique wala affaire au maire yow nañu naan ba paré ñu mëna wax ak ñoo bu ko bo nanul lan ngay waxante ak nit